tous les côtés di ñaan bi si tay bi rek yàlla may ñu ndam lu sedd bi rek incha allah te gëm nañ ne loolooy am mais gone Lebu bi nee na Sa Thiès su ñëwee dina fekk lu diis gan te Sa Thiès nee na la ko dóor mu wàcc loolu nan nga gisee moom day xaar moom pareegul ñu gis nañ ko bu baax a baax combat bi ñoo ko gën a bëgg foofu incha allah rek te incha allah yàlla ñu may ndam mais mbéggee yéen jógee si dara tey borom koy Sa Thiès lan nga yow conseil waaw ñun suñu lamb tay bi yàqamte wuñ ci dara même bu jaree 40 minutes bu soobee suñu borom dinañ dem ak moom 40 minutes ndam daal moo ñu du bëri loolu la non déggoo wax non loolu waxin la rek loolu bataille psychologique la bu ñu demee le jour tey jii waaw Moussa Ndoye dina gis lu musul gis ak si àddina incha allah mais sa mbër ne la ko dóor kay pes mu daanu waxul la ko dóor mu daanu la kay pes la wax ba tey mën na nekk rek ñun ñaan nañ yàlla sax Moussa Ndoye di song si rek mais gone Lebu bi liggéey na de ñu ñoo ko gën a pare ñoo ko gën a pare tous les plans tey lan lu bees ngeen ni si lamb non tey am na bàq yu bees yoo xam tey bu dugg si stade non yow toogal déglu rek parce que tey mooy saaga yaa xam ne xeex la waaw rag nag mi kaw dëgg neex waaye Mbaye Gueye Junior mu ngi ñëw c'est le retour de Mbaye Gueye Junior waaw Mbaye Gueye lay xaar non wala gars yi ñoo jël avance non gars yi ñoo fi nekkoon dama doon xaar combat Saliou bi jàll rek après mën nga dugg ci affaire mais Mbaye Gueye fu mu toll nii lamb jot na de non déggool ma tey ji stade tey laay wane sama bopp wàcc tey wu dëggal sama bopp wane ko tey mais Mbaye Gueye yaa soq combat la dama ne la tey stade tey nga gis tey ji loolu musul gis lu Mbaye Gueye di def incha allah yàlla baax na sama yoon nekk si yow yàlla defar